chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare bu baax ñëw yéen rek ci yenn ci ay maalumaat information ci mudannab bi nga xamante ne mën nañu wax 3i Atlas di ab comète ñu tuddee ko 3i Atlas nga xam ne dañ ko découvrir fan yi wala bokk ci at mi ñu ngi ko découvrir ci mois de juillet 2025 di ab comète boo xamante ne li tax ñu tuddee ko 3i Atlas nag mooy troisième maanaam ñetteelu comète bu mel nii buñ découvrir ibi li ko tax a jóg mooy interstellaire moom lañuy wax bayna nujum mudannab boobu mooy comète boobu noonu la tudd moo tax ñetteel bi mooy 3 bi ibi interstellaire bi Atlas nag mooy télescope muy Midi-Hër bi nga xamante ne moom moo ko découvrir wax nañ ñu ngi ko découvrir ci mois de juillet 2025 waaye ñu ngi jege jant bi ci li nga xam mooy mois de octobre 2025 moom nag li tax mu xaw a raar mooy dafa nekk comète boo xamante ni fi mu génne li tax mu nekk lu spécial mooy dafa nekk lu raar loo xamante day am moo di ne moom fa mu jógee dafa nekk xaariyal majarra maanaam dafa nekk or lii di sunu galaxie bi ñu nekk sunu galaxie bi ñu nekk maanaam jóge wu fa li nga xamoon ci comète bi mooy comète yoo xamante day nekk ci biir système solaire bii nii waaye comète bii moom dafa génne foo xamante ni dafa weesu sunu li nga xam mooy majarra sunu galaxie bi nekku ci yeneen galaxie la jóge moo tax tey dafa am melokaan boo xamante ni day wuteeg yeneen comète yi moo tax coow li xaw ci bari ak wax ji waaw wax nañ ne jege na jant bi ci mois de octobre bi te dana ko gën di jege li feeg printemps biir ñëw mooy maanaam li ko dale ci mois de mars waaw léegi nag moom wax nañ ne gaawaayam nekk na 200,000 kilomètres par heure waaw ci ni muy dawee léegi nag da cee am ay coow yu ci am jàpp ne dafa war a xëy na bu daanoo yooyu dana am ay muskila yu muy def ci sunu planète bi ni al ardu mi kawkabul ard waaye li nga xam ne mooy moom la NASA wax mooy moom du ci andi benn jafe-jafe daal jëru ñu ciy tiit daal kon amul benn danger boo xamante ne jàpp nañ ne war na koo mën a andil suñu planète bi. daal comète boobu mudannab boobu ñuy wax 3i Atlas comète la boo xamante ni dafa génne dafa jóge ci yeneen galaxie léegi nag di wàcc si léegi nag ñu ragal ne xëy na dina am collision ak sunu li nga xam mooy suñu système solaire bi ñu nekk nii ci la ko dara ci jant ba ci yenn planète yi nga xamante ni ñooy war jant bi te planète yooyu suñu planète bokk ci moo tax ragal googu am ak tiit googu waaye wax nañ ne daal amul benn danger boo xamante ne jàpp nañ ne mën na koo andil suuf si incha allah mooy comète boobu nga xamante ne moom la ñuy wax 3i Atlas loolu mooy li nga xamante ne moom moo ci am ci ay information salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.